أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di lu siwaat nañ ak yéen ci silsile bi nga xam ne dañ ciy gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo sóobu yoonu tasawuf wala sax mu am ñoo xam ne sóobuwuñ ko waaye gërëm nañ woowa yoon ba wax ca ay xeeti tagg yu rëy. tey nag mooy sunu juróomeelu jotaay. ñeenti jotaay yi jiitu yépp ñu ngi ko def ci ñeenti kilifa yi ngir yi am yi ñu xam ci lislaam te mooy al imaam Abu Hanifa jotaay bu njëkk ba, jotaay bu ñaareel bi al imaam Malik, jotaay bu ñetteel bi al imaam Shafii, jotaay bu ñeenteel bi te mooy démbu al imaam Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu anhum ajmain. ñooñu turu tasawuf tafuñu ko woon ci seen bopp waaye ñu gërëmoon yoon woowu lañu, yoon woowu di tasawuf moo xam nag nu mu tuddoon ci seen jamono wala amul woon tur, waaye li waa tasawuf nekkee ñoom loola lu ñu gërëmoon la. am ña nga xam ne dañ caa jamonoon teeg niti tasawuf yi ñu gërëm ñooña, fonk leen, naw leen, di leen tagg. loolu dafa doy sëkk seede bu fekkoon silsile bi foofu la yem, waaye li des ci sunu kanam ci boroomi xam-xam dafay bëri lool. tey nag ci sunu juróomeelu jotaay kiñ ci àndal day boroom xam-xam bu mag, waaye nag dafa am benn particularité bu am ci ay mbiram, mooy wahabiyuuna yépp ñoo booloo fonk ko, naw ko, dégg nga yëkkati ko. xataa fii ci Sénégal jumaa ji nga xam ne fa la wahabiyuuna yi di defee seen xutba jumaa yeeg fa lañ julleeg njàngale maag yëpp fa la nekke, jumaa jooju kilifa gii ñuy wax moom lañ ko tudde. te itam maa ngi gis docteur Mouhammad Ahmed Lo mu def ci waxtaan ci kilifa gii ñuy waaja gaaral. xëy na sax waxtaan wi amul solo ndax 10 minutes la, mais 10 minutes yëpp daanaka nekkul ci jëmmi kilifa gi la ko waxtaane, waaye woy juram nam dëggoo woon wala yu mel noonu daal. waaye parti bu mujj bi rek moo ñu ñor ci waxtaan wi ndax moo jokkaloo ak kilifa gi ñuy waxtaane, ñu déglu ko. ñu ànd si ab diir bu gàtt borom bi tabaraka wa taala may leen doom, ñu tudde ko Abdullahi. xam ngeen Abdullahi moom mooy mën a Abdullahi ibnu Mubarak. waaw kooku mooy Abdullahi ibnu Mubarak, imaam joo xam ne ak imaamam mat na ci lépp, muy jëmm joo xam ne dafa fees dell mat sëkk ci xam-xamam ak ci lépp. kon loolu mooy cosaanul Abdullahi ibnu Mubarak. mbokki jullit yi, ngir daaneel waxtaan wi ñu xam ne ittewoo xol, ittewoo mbirum xol mbir mu am importance la. lu bari ci nit ñi nag tey sàggane nañ ko, lu bari sàggane nañ ko, te it jublu xol bi jéem ko bàyyi xel, jéem ko yéwénal, di ko bàyyi xel, di ko contrôler, lu ci yàqu nga defaraat ko ba mu mën a nekk xol bu mucc. kooku itte la joo xam ne kenn ku ne sas wu mag la ci sa kanam, tàmbalee ko ci mboolem tomb yooyu nga xam ne moom lañ tudd, fexe bay ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, suñuy xol mën a mucc, nu mën a dund ci loolu. lépp luy gàkkal xol ci xeetu ay mbañeel ak ay tilim yoo xam ne dafay yàq xol, ñu jéem ko raxas ba mu set wecc, ndax nu mën a doon ay nit ñoo xam ne ñu mucc ay xol lañ. kon mbir mi ndekete yëmut rek ci jàngub xam-xam ba xam ko mu jeex, waaye da jàngub xam-xam bi daa war a nekk moyen booy jëfandikoo ngir mën a def jaamu yàlla yi te borom bi tabaraka wa taala tax mu mën a raxas xol bi ba mu set wecc nga mën a doon jaam buy dox ci kaw suuf fekk yaa ngi yore alxalbu salim,
yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala defal wa sallallahu macha allahu discours bi am na solo ndax tegtale na ne kilifa gi ñuy bëgg a gaaral ay biram mooy Abdullahi ibnil Mubaarak jumaa ji ñuy xutbaa ñoom noonu la tudd mosquée Abdullahi ibnil Mubaarak waaye am na partie lu neex ci biir waxtaan wi mooy conseil yi maanaam ci wàllu defar xol laabal kook yu mel noonu loolu mooy tasawuf loolu lay liggéey boo demee ci ay téeréem la muy jàngale mooy xol ak bakkanu doomu aadama kese waaw téere tasawuf yi loolu kese lay jàngale te loolu amul ci wahabiyuuna yi amul ci seen téere yi itam moom koy kufru biddaa dégg nga shirk dem sawara nangam dem dikk yu ñu yoo kese ñii génn nañ ci diine ji ñii dugg nañ ci lii hadis bi wér na wérut daif la fee dégg nga loolu nangam dégg nga kese waaye luy defar xol amul tazkiya ñoom ñoo jël tasawuf sànni ne baaxul ñoom dañoo waroon wax tasawuf baax na waaye nag yii moom ay caaxaan la nañ teg nee caaxaan yi te jariñoo li baax ci tasawuf su ko defee seen xol yi mën a jekk waaye la la waroon a defar soo ko sànnee doo defaru xatta moom mi defaruwut ci wàllu xol bu sell ak ay xeeti mbañeel ak i soxor ak i nangam yooyu yëpp nga mucc ci moom dara jooju weesoogu ko te jàng na téere yi kat moo tax mu xam ne dem ba xam ne kon njàngum téere yi rek mokkal téere yi am ko loolu du mbir mi dekati ñii ñuy gaaral nag loolu lañ xamoon moo tax ñu naw tasawuf fonk ko Abdullahi ibnul Mubaarak mi ngi faatu 181 juddu 118 faatu 181 maanaam moom ci 2e siècle bi la doon dund moom nag ñi ko tarjamaal ñëpp dafa am loo xam ne dañ cee dajaloo saa suñ ko tarjamaa danañ ko wax mooy moom zuhdam ak tasawufam maanaam ni mu fese woon ci domaine bii nga xam ne ci la waa niti tasawuf yi nekk am na téere bu mu bind moom spécial tuddee ko az-zuhd wa raqaa'iq Abdullah Mubaarak moo ko def wax nañ ne itam wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi ñi jëkk a jël maanaa ji féetale ko ci mujaahadatu nafsi xeex ak sa bakkan jihaad ñi ko jëkk a tuddee dañuy wax ne sax moo ko jëkk a def waaye moo ko jëkk a def daa xaw a garaaw moo tax des fois da ngay xaw a kii rek waaw bokk na ci ñi jëkk a wax ne jihaadu nafs maanaam wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi moom jihaadu nafs wal hawa mooy xaqa jihaadihi moo ko njëkk a firee noonu waaw xaqa jihaadihi moo tax moom dafa def loolu maanaam dafa jihaad ak bakkanam te loolu mooy tasawuf te loolu nag dàqantewul ak moom itam muy jihaad maanaam jihaad xeex nii ci yoonu yàlla waaye daa am xeex bu gën a nekk xeex loolu te mooy xeex ak sa bakkan moom mi ngi faatu bi muy faatu ci xare la jóge pour wan ne bàyyiwul bee mi ngi xeex ak mujaahadatu nafs te mooy xaqa jihaadihi ma nga ca waaye itam ma nga ca leen islaam santaane loolu boo delloo ci téere bu ñu wax wafayaatul ahyaan bu ibni xallikaan ak tahdibu tahdib al kawaakibu durriya ak sifatu safwa bu ibnul jawzi yooyu da nga ko fekk lu bari ci ay mbiram moom Abdullahi ibnul Mubaarak mii boo demee ci kashfu zunuun bu xaaji xalifa nettali na ca benn wax boo xam ne ci al imam al Qushayri la jóge al Qushayri daati wax ne gaa yi nga xam ne ñoom ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tur wañ leen wa gën ci tur yi ñu leen mos a woowee mooy saxaaba nekkuñ foon naan ay suufi sunni salafi bid'i déedéet wala ahlu sunnati wala yooyu amul woon saxaaba moo amoon gannaaw saxaaba yi nag nee na
biddaa yi tàmbalee fis nag di feeñ dégg nga wala boog àdduna tàmbalee ñëw nit ñi bàyyi àdduna ñu leen tuddee zuhaat ba biddaa yi tasaaroo nag ku nekk di woote ne la nga nekk mooy zuhdu sax ci boppam tàmbalee yàqu moom mu ne nag fan farada ahlu sunnati almuraauuna anfusahum maa allah alxaafiduuna qulubahum an tawaariqi alxafla bismi tasawuf ahlu sunna yi nag ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel ci seen boroom ñoo jël seen xol yi maanaam aar ko ba càggante du ca dugg ñooñu ñoom ñoo wéetoo baat boobu baatub tasawuf buñ ko waxee léegi ci ñooñu la jëm ñim jëm du kii de ahlu sunnati mu ne washtahara hada al ismu li haulaai al akabir qabla al miatayn min al hijra maanaam mu ne loolu nag siiw na baatu tasawuf boobu laata 2 téeméeri at di mat ci gàddaay nga xam ne ñoom Abdullah Mubarak ak gaa yooyu dañuy dugg ci biir mu ne walaw rajaata ila rijali tasawuf al awail alladina assasuuhu boo delloo ci niti tasawuf yi nga xam ne ñoo fondé tasawuf daanaka ci ñoom la base bi la bâtiment bi taxawee fondement bi nga xam ne yeneen mu tasawuf yi dañoo ñëw tabax continuer ñi nga def ñoo def fondement bi nag alxasan al basri urwat ibn zubayr uways al qarani gaa yooyu abdullahi ibn al mubarak après nag ñeneen ñi door a ñëw ibrahim adham fudayl ibn iyad junayd aboubacrin shibli sari saqati zunnun al misri abdul qadir jilani muhaasi nangam mu ne ñoo ñëpp boo leen xoolee da nga gis ne kaanu kullahum ulamaa aamilin duaatan ila allah saaru ila allahi bilkitaabi wa sunna mu ne boo xoolee da nga gis ne ñii ay boroomi xam-xam la ñu jëfee seen xam-xam man lii Ahmed Lo di woote maanaam jàng kese doyul ñoom dañ ko yéex a xam ngay boole jàng ak xol bu jag waaw xol bu jag nag tasawuf a koy réglé waaw kooku ay hadis bi daif na saxiix na diw majruux la diw dégg nga muaddal la dégg nga am ñoo xam ne loolu rek mooy seen maanaam buñ ko def dañuy kontaan waaye lu jëm ci wàllu tëskiya lu jëm ci wàllu xol lu jëm ci wàllu bàyyi àdduna lu jëm ci wàllu zuhd lu jëm ci nekkuñu ci moom duñ ko waxtaane amuñu téere ya sax ndax téere yooyu téere tasawuf mooy jàngale lu ni mel boo demee ci taarixu Baghdad bu alxatib al Baghdadi ba muy tarjamaal Abdullah ibn Mubarak suufi zahid mu nekk wa kaana min ar rabbaniyiina fi l ilmi loolu nag mooy nit yàlla yi rek waaw min ar rabbaniyiina fi l ilmi looloo manqué wahabiyuna yi waaye seen lépp dafa yàlla du ay affaire texte dañu sell te sell gi ci biir xam-xam nag lay feeñe wa min al mazkurina fi zuhdi xaraja min baghdada yuridu sagran fa saxibahu suufiya yuridu sagra al musisa maanaam dafa jóge Baghdad dem ci benn maanaam ca àll ba daal di fu mu làqu dëkk suufiyanke yi ànd ak moom foofa loolu boo delloo ci taarixu Baghdad da nga koo fekk ndax ñoom dafa am feneen fu mu dëkkoon foofa dafa siiwoon boo demee ci sifatu safwa nettali ne loolu maru dafa siiwoon loolu waaye di laaj ko maanaam mu fees dell ak xam-xam maanaam ñëpp kër gi di fees dell loolu nga xam ne bu ko Ahmed Lo amoon daanaka moom day kontaan mu daat fa ne ñukk loola daw ñëw changé dëkk dem Iraq dem Baghdad Kuufa ak yu mel noonu maanaam làqu ci sifatu safwa sax da nga fekk fu mu dox ba ay nit dégg nga di dellu ci moom maanaam naa Abdullah Mubarak nee na nangam te kenn xamu ko moom mu ne lii mooy àdduna nag xaysu lam nu araf wa lam nu waqar
kooku mooy suufiyanke dëgg mu ne nii la nag nii mooy àdduna dem foo xam ne kenn xamula di dellu say wax ak di wax ak yëpp tey yow ñu gis la mënuñoo xam ne yow la yaa nga dox rek yow jàpp sa jàmbur mos naa dugg loolu itam mos na ko wax dugg ci ay nit boo xam ne dañ doon maye am njar wala yu mel noonu mu ñëw pour ñu may ko mu naan te buñ xamoon ne moom la dañ koy raay lañ koy def koy dañuy barkeelu ci moom waaye xamuñu ko ñu bumax ko ne ko di sëñ bi jógal fii mu daati génn dem daan ne waaw foofu la affaire bi nekk maanaam kenn bañ laa xam kenn bañ laa wekk nga yow nga xam da ngay libre ci sa diggante ak sa borom waaw kooku nag nit soo dëgg moo ko mën boo demee ci alxalili ci téeréem bu ñu al irshad wax na ne ibnul mubarak nag am na ay karaama yu dul jeex am na ñu wax ne moom ci labdaali la bokk moo tax taraajimu suufiye yépp ci abdullah ibn mubarak lañ koy tàmbalee ak ñu ni mel ibnu taymiya itam buy wax ñi jaar yoon ci tasawuf al mustaqimuuna min as-saalikiin ñi sóobu yoonu yàlla maanaam ñi nga xam ne seen mbir dafa tege ci alquran ak sunna dafa leen di lim dafa lim ay fadaylu miyaat abdullah ibn mubarak dégg nga ak ñu mel noonu door a lim ay ibrahim adham maarufil karaxi dem ci junayd abdul qadir jeylaan nangam door a ñëw faaw mu tudd leen boo demee ci alkawaakibu durriya ak sifatu safwa itam da nga fa fekk maanaam sufyaan ibnu uyayna muy wax ne bu méngalee jëfi saxaaba yi seen mbir ak mbiru abdullah ibn mubarak ne amul différence ne amu ko ñoom daal saxaaba yi li ñu ëppale abdullah ibn mubarak mooy ñoom ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxba ga waaye ci jëf ci wax ci sell ci nàngam daanaka benn lañ loolu nag mooy diggi tasawuf nag boo demee ci téere bi ñoo tazkiratul awliya day wax ne abdullah ibn mubarak daf daan aj at mii mu at ma ca topp mu xare at ma ca topp mu dem commerce ji bu commerce lépp lu mu am daraawis yi la koy séddale xam nga daraawis mooy lan daraawis mooy sufiyanke yi maanaam taalibe sufiyanke ñu ne murid yi wala tijaan maanaam taalib Baay Faal yi daal yooyu mooy ay daraawis maanaam kii yi taalibe yi ñi nga xam ne dañu sóobu yoon wi waaw moom moo leen dañu ko jëndal ay tàndarma di leen koy jox waaw dégg nga bokk na ci ay karaamaam itam benn silmaxa mos na toog ñu ne ko kële di ñëw de Abdullah ibn Mubarak la loo soxla daal ci àdduna see wa nga bu ñëwee nga ñaan ko waliyu la Abdullah ibn Mubarak daal ñëw gumba gi ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko dama bëgg nga ñaan yàlla ma xippi léegi Abdullah ibn Mubarak daal tàllal loxo daal ñaan tëf mu xippi kooku da ko xëbiyun mënu ko waaw donc seetlu teg wilaaya la waaw kon kooku mooy Abdullah ibn Mubarak ca ñi jiitu tasawuf dafa am ay mag ñi nga xam ne ñoom ci mbir mi ci ñoom la tàmbalee ñoo nekk ca kaw xam ne jamono jooju la mbir mi di door a tudd tasawuf ak tazahud ak taqashuf ak dégg nga yu mel noonu muy tàmbali nag ñooña ñooy yar ñeneen ñi yar di yar ba mbir mi ñëw ci loxoy mag ñi fi mujj kon kooku mooy Abdullah ibn Mubarak ci moom la ñuy taxaw tey incha allahu ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci beneen kàngaam ci niti tasawuf yi ak ñi nga xam ne dañoo naw yoonu tasawuf asalaamaaleykum wa rahmatullah